islam googu ba mu ca génnee rek la seen diggante jeex diggante bi tas waaw nga xam ne bu dee woon suba du ko doon moom du ko doon kon amatuñ relation moo tax sëy bi buñ dee sëy ba ak kenn ki murtad waaw même bu ndaw si murtad seen kon noonu la noonu lay demee aywa wa iza aslama ndem tuub na alkaafiraani ñaari yéefar sabataañu sax ala nikaahi ma seeni sëy ñoom ñaar mu ni ñaari yéefar bu fekkee dañoo ñëw dugg ci lislaam waaw loolu beneen masala la waaw fii mi ngi lay wax ñaar ñuy sëy jullit ba yaa kenn ki génn dem ci beneen diine fii mi ngi lay wax ñaari yéefar yoo xam ni dañ doon sëy te ba ñuy sëy ay yéefar lañ ñu jékki-jékki dugg ci lislaam ñoom ñaar ñëpp ànd ñëw dañoo dugg ci lislaam suba kenn dafa nekkaat nañ takkaat sëy bi sëy baay continuer déet sëy boobu duñ ko réparé déedéet mooy continuer baax na noonu waaw al islaamu yajubu ma xablahu imaam can yaag yooyu duñ ko xoolal bu ko canee woon lay continuer islam continuer ko mabbu na lépp nañ ko fasee woon ak yooyu yëpp islam yajubu ma xablahu ñu daan ñëw ci yoon sa indaale seeni soxna daaw ko takkaat noonu la koy bàyyi mu continuer wax naa la ki ci gën a siiw mooy Xayalaan Attaqafi 10 la ëndaale dëgg waaw 10 la ëndaale yonente mi ko faxtar minhunna arba'an tànnal ci ñoom ñeent waaw ñeent ñam tànn nekk kaay ma fasaat ko ñeent ñooñ fasaatuñ ko fasaat déedéet jaru ko parce que pas-pas baa nga fa ba ñuy sëy la waroon ca sëy yëpp am na amoon na ci waaw waa islam moo am doole de kon loolu beneen masala saa yu ñaari yéefar jógee ndoo ci kéefar dugg ci lislaam sëy ba day continuer lu dul ni ñoom ñaar am na lu leen teree war a mën a sëy ci lislaam maaniya waaw bu fekkee ilaa an yakuna hunaaka maaniya fay ci kéefër am na ko mën a takk sëram wala mu takk koo xam yaay la ci moom daganu ko wala mu takkoon ko xam jabari baayam la yooyu lislaam tere bu fekkee bi muy nekk ci kéefër ga ñuy sëy yooyu daa amoon ñu tuubaat bu ñëwee dañu firi sëy ba ndax loolu lislaam da koo tere ni ko lislaam d'accord waaw waaye bu ñu xoolee ba xam ne ñi mën nañoo sëy du li leen tee sëy du ci nasab du ci radaa du ci ngoromle ñett yooyu ñu tere woon du ci benn ñu bàyyi sëy ba wéy waaw même ci tànn gi ñi ngi lay tànnloo mooy ñi nga xam loolu amu ci waaw mais bu ca loolu amee dootuñu la tànnloo dañuy tas mu dem xam nga mënoon ngaa ñëw yéefar bu tuub indaale ñaari jabar yoo xam ndey ak doom la boole boobaa nu ñuy def boobaa dañuy tas sëy bi waaw dañuy tas sëy bi su fekkee siq na ak ñaar ñëpp su fekkee siq na ak ñaar ñëpp dañuy tas ñaari sëy yëpp su dee kenn la ca jot a siqal kam jot a siqal mooy wéy moom la sëyam di wéy kese dañ koy bàyyi mu dem des ñu bàyyi ko mu dem imaam yaa ngi dugg ci masala yu sensible yu doy waar waay léegi nag wa in aslama ndéem tuub na ahaduhumaa kenn ci ñoom ñaar fa zaalika loolu fasqun ak firi la bi ghayri talaaqin loolu at beneen masala la te ñoom ñaar ñëpp ñoo duggandoo ci lislaam fii nag kenn kay tuub tey kenn kay ñëw góor gee ñëw wala jigéen waaw fii fee ñoom ñaar ñëpp duggandoo ci lislaam ñun la na sëy ba wéy su fekkee lu leen teree sëy nekku fa na sëy ba wéy fii nag kenn ci ñoom ñaar moo dugg ci lislaam fee kenn ci ñoom ñaar moo génnoon ci lislaam sëy ba tax fase nañ ko contraire bi fii kenn ci ñoom ñaar a dugg ci lislaam sëy ba day tas ñaari yéefar yu doon sëy waaw jekk ba ci ak kenn ci ñoom ñëw ndaw si ñëw ne man léegi jullit la wala jëkkër ji tuub ñu man jullit la waaw te ndaw sa nangu ko topp ci tuub ga bu fekkee nag ndaw sa ba sa jëkkër ji di tuub daa fekk ndaw sa kitaab ya la sëy ba day wéy bu fekkee ndaw si kitaab ya la waaw te jëkkër jaa tuub sëy ba day wéy waaw parce que dagan na julli dagan na mu denc kitaab yi dagan na mu denc kitaab yi kon du jarul tas jarul tas bu fekkee ba jëkkër jaa tuub waaye ndaw sa yahud la wala nasaraan la nga ñooy ay kitaab yaat la sëy ba day wéy jarul tas waaye bu dee ñoom ñaari ay musrikoon lañ jëkkër ji tuub ñu tas sëy bi wala jabar ji tuub ñu tas sëy bi yow yaa ngi wax lu neex waaw léegi nag tas sëy bi tamit amaat na problème mooy tas sëy bi bu fekkee dañoo tas sëy bi ñu dem 1 mois léegi jëkkër ji tuub nag waaw mi ngi nii ci kanam de daa mel mi ngi ñëw de mi ngi def ñu de moo tax mu ni fa in aslama dem tuub na xiya moom ndaw sa kaana mu nekk moom jëkkër ji axaq di gën a yey bi xaa ci ndaw si waaw in aslama dem tuub na fil iddati ci idday ndaw si bu fekkee voilà foofu laa doon bëgg a wax léegi ndaw see tuub ñu tas sëy bi waaw ndaw si commencé di idda ñetti règle bu dee ko gis règle wala ñetti weer bu dee du gis règle balaa ñetti weer di jeex jëkkër ji tuub jëkkër ñëw tuub na ndaw si jëkkër jëm lañ koy delloo kenn du ko xëccoo moom dañ ko moom lañ koy may moo ci gën a yee moo ci gën a yee dañ koy may moom lañ koy may foofu moom dañ koy fasaat ñu continuer dañ koy fasaat ndax sëy bi tasoon na waaw wax nga dëgg di waaye imaam yow ba li ngay def wax nga dëgg di sëy ba tasoon na di waaye dalaa bëgg wax ni moo ci gën a yee keneen du ko takk moom mu amul keneen kuñ naan di xool moom dañ ko koy delloo donte ki ñëw di ko bëgg sax ab jullit la donte ki ñëw di bëgg ab jullit dañ naan ko déet kii tuub nag mi ngi mel ni ku jëkkëram tukki ñu toog la yaa ñun ko sa jëkkër dee na mu jàpp idda ba muri
Xaadim ñëw takk ko ñu dawal 3 weer mu ëmb 4 weer juróom weer ñu ne ko yow dañoo juum rek sa jëkkër ji deewut ku jëkkër ji mujjee ñàkk na jëkkër ji mujjee ñàkk na Xaadim day ñàkk nga wax ñàkk na waaw dañ naan na def istibra comme daa ëmb nag istibra moo ñu bàyyi ba mu am doom ñu delloowaat ko jëkkër ji bu amee doom ñu delloo ko jëkkër ji waaye du kii tutee kële am na doom ñu tege ci yoon ndax ni ka dafa am subha moo tax dañoo yaakaaroon ni dee na maanaam doom jooju doomi Xaadim la doomi waa kooku la waaw ñu ngi tooñ Xaadim de waaw dégg moo tax mu ne fa in aslama dem tuub na yee moom ndaw sa kaana mu nekk moom góor ga a xaq di gën a yee bi xaa ci moom in aslama dem tuub na fi iddati jeex na taat léegi nag wa in aslama dem tuub na huwa moom góor ga wa kaana te nekk ndaw sa kitaabi yetan di ko kitaab kon sabata sax moom ndaw sa alay xaaji ko waaw loolu de wax nañ ko loolu wax nañ ko fa in kaana dem nekk na majuus yetan di majuus fa aslaman mu tuub moom ndaw sa baax duhoo ca gannaaw góor ga makaana xaa ca barab ba kaanaa ba léegi ñu nekk zaw bu fekkee ndaw sa nag moom du woon kitaab ya ma joos la safara lay jaam wala garab mooy ñi nga xam ne jagal ñu takk leen waaye moom ca diggante ba tuub na waaw bi góor gi tuubee rek dafa tuub une semaine yooyu mu ñëw tuub waaw wala 1 mois tat bi sax dañ koy xëcc ba 1 mois mu ñëw tuub rek kon it sëy ba day wéy waaw ndax foofaat ba tey idda ja jeexagul moo tax waaw idda ji jeexagul kon boobaa dañuy jàpp ni fayli na ko rek dañuy jàpp ni fayli na ko rek sëy ba wéy l'islam mu compliqué wax nga dëgg de idda ji jeexagul l'islam a leer nga war a bu la l'islam a compliqué l'islam a leer kon moo ko wax nga dëgg parce que idda ji jeexagul l'islam a leer waaw islam a leer de léegi nag wa in taaxara ndem yeex na zalika loolu fekkee fi ndaw si ñëwee dafa yeex nag faqat baanat facc na min fu ci góor ga waaw tey bu jeex na takkaat bu ko bëggaatee dem ñëwaat ñaanaat joxewaat ca nag lépp ñu fasaat ndax tey ba ja talax bàyyi in la boobu te talax bàyyi in takkaat rek du talax du rajan yi du raj yi quoi waaw ndax boobu sàggan na ba idda ja jeex jarul tamit nekk naa dañuy xaar beneen jëkkër déedéet jarul xaar dañ ko koy mayaat rek bu ko bëggaatee day ñëw joxewaat can jaar ñaanaat lépp ñu may ko waaw c'est léegi daf cee teg nag wa iza aslama ndéem tuub na mushrikun mushrik maanaam bokkaalekat bu góor wa indahu te nekk fa moom aksar lu gën a bëri min arba'in ci ñeenti jabar fal yaxtar na tànn arba'an ñeent wayu faarix tem teqalikoog baaqiyahunna way des seen ok loolu de yaakaar naa waxoon nga ci dara loolu waxoon naa ko mooy yéefar bi moo tuub bi muy ñëw li mu yor ëpp na ñeenti jabar bu ñëwee dañ naan ko tànn ci ñeent ñooñu muy tànn nag dañ dafa am nu ñu xamee ci la leen tànne waaw mën nañ koo xamee ci fase mooy mu fase ñële ba mu des ñeent ñu ne kon tànn na ñi mu fase wut la tànn mën nañ ko xamee ci watu mu aaye ci kii sëy ak moom aaye ci kii sëy ak moom aaye ci kii sëy aaye ci kii bañ a sëy ak moom ñu ne kon ñim sëyalul fase na leen mën nañ koo xamee ci zihaar mu xool comme ci xool ni la nu mu ko waxee sax am na nuñ koy waxee sax anta alayya ka zahri ummi yaa ngi mel ni sama yaay si ci man ñu jàpp ni kooku bu génn bàyyi na ko wala mu def ak moom ila mooy façon yi ñu mën a tàqalikoo yëpp mën nañ ko ci xamee waaw mooy mu fase directement ñu xam ne daa fase nga xam da koy def kinaay rek nga xam ne kinaay wala mu sëyeeg ñi mu sëyal ñu xam ne ñii muy jaxasool kat ñii la tànn ñi muy sédd fanaan la tànn ñii moom ayewul ci moom tànnu leen kon wala mu ni leen yow kat yaa sama yaay am ci yow ñu ne kon kii tànn ko wala mu def ak moom ila waat naa ni fii ak 4 weer wala fii ak nangam du ma sëy ak yow ñu xam ne kii bokkatut yooyu yëpp may nañ ko mu defe ko ci yoon mën na ko defe tànn ci yoon waaye ñi muy tànnit dañ cey sart la ma waxoon léegi bu mu doon ñoo xam ne mënut a sëy ak ñoom ndax peut-être ba mu leen di takk peut-être loola moom nekkuloon di jullit kam takkoon sëram la mënut a sëy ak moom wala yaayam la wala tantaam la wala boole woon na bàjjan ak doom nit ak bàjjanam wala nit ak tantaam boole woon na leen su boobaa bu fekkee jaxasoo naa ñooñ ñaar ñëpp lay ñàkk su dee kenn da ca jaxasool kam jaxasool mooy wéy kam jaxasoolul dem bu dee yaay ak doom la te jaxasoo gu ci kenn mën nañ koo bàyyee doom ja lañ koy bàyyee yaay ji ñàkk bu dee yaay ak doom te jaxasoo gu ci kenn waaw parce que pas-pasu doom ja moo tere yaay ji moo génn yaay ji waaw waxoon nañ ko de àq de ci fusul day araamal usul day araamal usul imam yaa ngi leeral masala yu compliqué imam mais nag fi mu toll nii est-ce que duñ taxaw foofu waaw parce que dafa dugg ci beneen wax boo nga xam ne wa man laa ànd zawjatu waaw beneen boobu li ànd la nañ bëgg bàyyi suba ñu wéy ci li ànd waaw question bi yow xoolal TikTok bu ko am question nga wax ma ko bu dee am na fi maanaam koo xamante comme li nga wax noonu maanaam cellule provisoire yooyu nga wax xamante ni can bi tudduñu ko léegi kooku fu mu nekk nii buñ demoon ba ci diggante ba mu am diir boo xamante ni can gi ñëwul wala indiwul can beeg yooyu léegi soxna soosu bëgg a génnaat ci sëy bi
ndax kooku dañ koy fase wala duñ ko fase wala buñ ko fasee tamit ndax day toog ay idda ay façon yooyu. non day fase. voilà day fase. day fase ndax la taxoon mënut a jaxasoo moom mooy can ngañ tuddagul rek. can ci xewul woon. moo tax mënut a jaxasoo moom tey bu dee woon sax da koy doon. kooku noonu bu dee woon. ñaar ñooñ kon dès l'instant pas-pas ba am rek dañuy doonante. dañuy doonante. waaw bu dee woon da koy doon keet bu dee woon da koy muur. ok léegi bu ñu ko libéré tamit dina am idda 3 mois. déet jërul muy xaar idda waaye idda jooju idda istibra lay def kooku. séquñu dara sax waaye istibra boo ko déggee rek. istibra mooy laablu la rek 1 mois mu gis règle ñu xam ni. waaw. istibra lay def. istibra waaw mi ngi mel nga takkoon am njaalokat rek boo takkoon njaalokat fi mu toll nii istibra rek lañ koy defal boo bëggee takk njaalokat dañ koy defal istibra may ko 1 mois mu gis règle ñu xam ni kon àndut ak dara nga takk ko. beneen bi moom daal duggaat na ci biir waxtaan bi quoi. mooy ñaari jigéen ñuy tuub noonu ma doon laaj da nga ne bu jigéen ki bu tubbee génn ci lislaam sëy bi lay tas bu dee góor gi lay tas léegi nag moo war a tax ma doon bëgg a poser question bu fekkee ni kii dafa dubbi te nekkul kii yooyu nekk ci kii yu kitaab day sëy ba dee wéy. voilà sëy loolu laa doon bëgg sëy ba dee wéy nga leeralal ko ci biir nga leeralal waaw boobu sëy ba dee wéy kon nag nañ yem foofu bu subaa nag ñu dugg ci masala meneen moo xam ne moom it moo gën a compliqué ci yëpp waa ji li an moom kenn gënu koo compliqué ci àdduna yaa ilaha illallah ci yow ayab alxuraan bu ni waat la ci alxuraan waaw kon nag mbokk yi ñu jox imam mu tàggatoo bu ko defee ñu ñu tàggu leen ba beneen yoon rek insha allah imam jërëjëf yaa Miftah di la am mbégte ci firi bi daa am solo waaw firi bi waaw léeg-léeg firi bi daa am solo waaw ndax baadi daa am solo baadi am na xale yi boo doon waxee joyal duñ xam waaw ñun de dañoo xaw a kii moom dañoo xaw a dëkk joyal mooy luñ fa tegani noonu rek ba ci kanam xool joyal waaw luñ joyal waaw tawfiit dañ ko acc ci dara daal mooy dañ ko acc waaw dañ ko acc ci dara waaw ndeysaan sëy ba dañ ko acc ci can dañ ko acc ci can waaw loolu mooy tafwid waaw kon yooyu dafa am solo kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax di ziar ñëpp ñi nga xam ñu ngi suivre émission bi di yaatal xam-xam wallaay ndeysaan waaw di am mbégte ci ñoom di leen jox di daje kon suba insha allah ci beneen masala insha allah kon nag mbokk yi ma ko dégg nga ni ko imam waxee suba insha allah ci beneen masala noonu lay demee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu xaaji Modou Guèye nga xam ne tey moom moo réalisé émission bi di ko tàggatoo suñu gan gi ndeysaan moom daf ñuy tàggatoo saa Vélingara waaw saa Vélingara ma ko kon ñu ngi koy dénk waa Vélingara ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax suñu doom mooy ñëw ci yéen ngeen taxaw ko ci lépp di nuyu Ahmadul Khadim borom question yi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp ci TikTok yeeg YouTube bi di leen wax ni ba suba ak jàmm insha allah in uridu ila al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh